fekkente ni jigéen dafa tuumaal waa ji dafa njaaloo ak moom waa ji lànk loolu lu ci àtte lislaam waaw tuumaal nit njaaloo de fekkee ne du ñaari way dencante fekkee nit jigéen moo ko tuumaal keneen nit moo mu tuumaalante ci ñu mën loolu maanaam ñaar anam rek moo ci am diggante soxna ak borom këram bu amee ci seen diggante ñoom dañuy def liaan waaye su fekkee nag ne keneen nit moo tuumaal nit njaalo su boobaa moom mi ko tuumaal dañ koy sart mu indi ay seere ndax ku tuumaal nit faw war nga andi ñeenti seere yu saxal ne li nga wax dëgg boo ko dëggut yow mi tuumaal nit ki dañ lay xadd bu xas mooy ku yàq derum nit dañ lay caw juróom-ñett fukki yar waaw loolu mooy atteeb képp ku tuumaal nit njaalo doonte la ngay wax dëgg la waaye boo indiwut seere moom ci lislaam dañuy jàppale ku yàq derum nit moo tax lu mel noonu képp koo koy def war naa am firnde ju leer ci ne wut seere yi ñeenti seere yoo xam ne it buñ leen laajee seeni wax du wuute jërëjëf sëriñ bi laaj bi borom day wax ne ndaxam mënees na saxal njaaloo sukkandiku ci vidéo saxal ci njaaloo ci sharia islamiya njaaloo li koy saxal mooy ñeenti seere amul beneen ñeenti seere yoo xam ne par kenn lañuy ber deen laaj kañ la xew num xewee ci gan anam ñu wax lu bokk loo xam ne seen waxu wutiwul buñ laajoon ñett ñëpp ñu bokk lu ñu wax ñu laaj kenn ki mu wax lu wuteeg ñoom dañ leen di xaddu xas kon lii saxal njaalo ci sharia moom mooy ñeenti seere amul leneen xanaa iqraar moom mi njaalo mu ñëw taxaw ànd ak sagom dara jotu ko mu ne daa njaalo ñaar yooyu lañ koy saxale waaye ay jumtuwaayu xarala yi ñëpp xam nañ ne pexe yi dañu ko ci def ba ci tribunal yi adduna yi sax duñ ci sukkandiku ndax xam nañ ne bari na pexe yu ciy mën a def mën nga jël kàddu nit mu mel ne mooma te du moom léeg-léeg it ñu boole yu bokkut ba mel ne yenn yi loolu lépp am na